le roi des arènes moo nekk si oto bi le roi des arènes moo nekk si oto bi surprise la def nag de kenn yaakaaru ko woon le roi des arènes surprise la def gars yi le roi des arènes surprise la def am na ku muy waxal le roi des arènes nuyu naa la le roi des arènes nuyu naa la le roi des arènes na nga def grand doo wàccee vitre bi moo xam le roi des arènes nee naa la ah le roi c'est la première fois nga ñëw arène nationale de ah ah mais namu nga arène bi de 2019 ba léegi yàgg na de mais sa adversaire léegi la fi jóge de ah dafa mel ni génn na de ah mais non kii so Franc tey inshallah ñëw rek soutenir ko nekk ci gënam di ko ñaan la may ko ndam boyof inshallah dëgg la mais ban nouvelle nga mën a jox si sa combat yoog Modou Lo yoog Ama Baldé waaw inshallah li ci waroon wax yëpp daanaka wax nañ ko am ci li war a nekk d'accord ah kooku mooy le roi des arènes jërëjëf chauffeur nii la chauffeur di mel le pro ah le roi des arènes mooy waaj a génn wax na ak man de non man kay le roi des arènes waaw ñu ngi góos ko seen tey dañ nekkee léegi s'il vous plaît ñi nga xam ni ànduñu ak oto bi yëpp nañ dem ci biir nga xam ñu attiré kenn nee na ñu àndul ak Modou Lo yëpp nañu pousse fii képp ko àndul ak le roi des arènes la pousse képp ko àndul ak le roi des arènes kii mooy prince kii le roi des arènes génn na le roi des arènes génn na le roi des arènes génn na même ma jël le roi des arènes le roi des arènes génn na le roi des arènes génn na le roi des arènes génn na Yékini Junior le roi des arènes génn na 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 day dajeek Yékini Junior le roi des arènes génn na s'il vous plaît le roi des arènes génn na Yékini Junior nuyu naa la Yékini Junior namu naa la le Zoro le roi des arènes mu ngi dugg le roi des arènes mu ngi dugg le roi des arènes mu ngi dugg Allahu akbar le roi des arènes mu ngi dugg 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 waaw c'est bon fi la nekk c'est bon fi la nekk kii journaliste stade baa ngi toj Modou Lo mooy dugg si ànd ak Yékini Junior lii métti na Modou Lo Ama Baldé du yomb xajul arène nationale loolu man Iba Kane maa leen ko wax Ama Baldé Modou Lo xajul arène nationale le roi des arènes mënul sax génn waaye Modou Lo ngoog le roc des parcelles le tombeur de Eumeu Sène Modou Lo ngoog c'est la première fois mu ñëw arène Papa Sow ñëw na Yékini Junior ñëw na Yékini Junior nuyu naa la waaye gannaaw ndànk gannaaw bu fi doon kenn li métti na
dajale fi Eumeu Sène dajale fi Boy Niang dajale fi Modou Lo dajale fi Papa Sow dajale fi Yékini Junior journée boobu musul am journée bi musul am c'est la première fois dans l'histoire de la lutte avec frappe ñaari roi des arènes daje fi su benn takkusaan Eumeu Sène ak Modou Lo Ama Baldé son adversaire ngi fi Boy Niang 2 ngi fi